mbokk yi ñu ngi leen dalal ci beneen émission bi tudd taxaw seetlu tey nag ñu fas yéene waxtaanee campagne maraîchage bi nga xam ni bu 2023 bi nga xam ne war na tàmbali ci mois d'octobre bi gannaaw bi nu amee nawet bu barkeel boo xam ni bari woon na ndox lool macha allah léegi nag baykat yi nga xam ni mbayum dër la ñuy bay ñoom léegi ñoo war nag jublu ci tool yi mën a tàmbali liggéey bi. taxaw seetlu nag njëriñam mooy waxtaanee lépp loo xam ni ci environnement baykat bi la nekk tey nag dañuy waxtaanee campagne bii di ñëw ak information yi nga xam ni ak xalaat yi nga xam ni def nañ ko ngir campagne bi nun ci mënee dugg ci jàmm ba génn ci ak jàmm. baykat yi seetlu nañ ñu depuis daaw njëgu semence yi yokku na li ko waral nag mooy daaw état wu Sénégal dafa dugal taxe bu bees ci semence yi loolu la importateurs yi répercuté ci prix yi ba nga xam ne ren semence njëgam gën na yokku te am na lu mu def gàllankoor ci ñi nga xam ni dañ daan tàmm di jënd ci variété hybride yi nga xam ni ñoo gën a cher njëg li tamit gën a kawe léegi. loolu nag gàllankoor bu am solo la ndax tere na baykat yu bari ñu jënd ci semence hybride yi gën a mën yokk seen doole ci mbay mi. ci loolu tamit seetlu nañ ni weer yi ñu mujj prix wu pétrole bi ngi yéeg te conséquences yi moom mën nañ ko séntu fii ci Sénégal ndax ca pétrole boobu noonu ak guerre Ukraine bi nga xam ne at weer yi weesu yëpp ñu ngi koy tudd seen répercussion maanaam conséquences yi ci ngi ciy jëlee mooy frais wu transport yi dina yokku frais transport yooyu tamit mooy tax semence yi yokku produits phytosanitaires yi yokku lépp lu nga xam dañ koy jéggaani bu mel ni engrais tamit day yokku donc situation bi nga xam ne moo amoon daaw nañ ci bàyyi xel mën na am ndax importateurs yi li ci ëpp jamono ji engrais bi ñuy indi sax dafa cher ba yenn engrais yi prix yi mu toll ñoom sañ ñu ko indi ndax dañuy ragal fu ñu ko indee duñ ko mën a jaay ci marché bi fii donc loolu tamit beneen jafe-jafe la boo xam ni war na mën a feeñ ci biir campagne bi ñu jëm. lii népp nag ñu fi tudd ay risque la yoo xam ni mën na gàllankoor mbay mi fi ñu ci jëm ndax engrais bi daaw baykat yu bari jooy nañ ko lool ba am na ñoo xam ni seen campagne bi lu ci bari yàqu na ndax fan doon waajee ak lanu programmé woon budget pour engrais foofu weesu nañ ko. beneen jafe-jafe boo xam ne tamit feeñoon na te ragal nañ ko mu amaat ren moom mooy disponibilité produits phyto yi nga xam ne moo jëm ci tool yi surtout lépp lu jëm ci herbicides yi nga xam ne ñoom ñooy rey ñax mi yooyu nag lu ci bari Chine lay jógee te jamono ji moom transport bi tamit yokku na nañ ci bàyyi xel. alors information yi nag li tax ñu ciy waxtaanee di ci insister mooy baykat bi dafa war a am information yoo xam dina ko mën a permettre mu mën a planifier activité bi nga xam ni ci la jëm ci préparation campagne bi ñu jëm nag jar na bàyyi xel lool information yi ñu fi joxe ndax daaw waxtaanee woon nañ ko ak baykat yu nekkoon fii ci waalo bi ànd fii ak sunu partenaires yooyu SODEVO dem dajeek union producteurs yi nekk diggante ci leen pont gendarme Ngomen wante baykat yi jamono yooyu tamit bi leen doon wax tamit gëmuñu ko ndax yaakaaroon nañ waxtaanu commerçant la rek mais ñoom bi ñu demee ba ci biir gis nañ conséquence lépp yi ñu leen waxoon surtout ci lu jëm ci engrais yi. liñ leen mën a wax daal mooy baykat bu ci bëgg dem campagne ren te du am jafe-jafe na teel a préparer ay stock jënd lépp li nga xam ne soxla na ko ci semence engrais produit teg ko ba nga xam ne su ci yeggee rek du am jenn jafe-jafe. gannaaw loolu nag mu jéem a xam wala mu jéem a jàng jéem wut information yu jëm ci itinéraire technique yi nga xam ni moom lañ leen di conseiller maanaam yoon yi ngay jaar pour mën a am rendement mën a rëcc ci feebaru yi nga xam ne ñooy dal gàncax gi te doo ci am benn jafe-jafe. ni ma koy waxee toujours nag nanu bàyyi xel bu baax engrais foliaire yi ak engrais organique yi ndax yooyu moom dimbale na baykat yu bare. surtout jamono ji nga xam ne engrais yi prix yi kawe na kawe boo xam ni metti na ci baykat bi ndax parfois prix bi muy fekk tamit ci marché bi du demee noonu soo moytul perte la siy jëlee.
suñ ñëwaatee ci mbirum stock yi nag nan leen fàttali ngeen di teel a jënd semence yi nga xam ne ngeen ko soxla ba soo ci tollee doo am jafe-jafe ndax li ñu seetlu ren mooy jamono ji surtout diggante mois de septembre bi ba léegi octobre boobu ba léegi semence kaani dafa xaw manqué ci dëkk bi. semence yi nga xam ne ñoo gënoon siiw Big Waalo Big Sun Gawana yooyu yëpp xaw na jafe-jafe gis leen ci marché bi surtout au niveau des fournisseurs kon nag teel a jóg fàggu li nga xam ne di nga ko soxla surtout ñi nga xam ne kaani dinañ ko ak nu mu mënti demee dinañ ko boole seen programme ñun teel ko jënd te mooy gën a wóor toujours. leneen tamit mën na nekk te ñu ci bàyyi xel mooy toujours di jege fournisseurs yi. di waxtaan ak ñoom ak baana yi nga xam ñoo ne ci marché yi ci kaw loolu information yooyu dina mën a jëriñ toujours baykat bi mu anticiper jafe-jafe yi nga xam dina ñëw su amee information wu stock yi nga xam ni wala semence yi nga xam ni mu ngi wàcc rek wala période yi nga xam ni semence yi période yooyu day faral di ñàkk mu mën ko teel a fàggu téye ko loolu tamit ci bénéfice am rek lay dugg. waxtaan wi nag gàtt na wante mat na bàyyi xel ndax njëriñ lu bare feeñ na ci ay baykat yoo xam ne daaw conseil yi ñu leen joxoon respecté woon nañ ko ba seen campagne jaar na ci yoon te amuñu woon benn jafe-jafe fii nag lañuy yem ak yéen ba beneen semaine incha allah tam taxaw seetlu bu ñu def ci yeneen information yoo xam ni ci tool yi la jëm incha allah jërë ngeen jëf.